taalibe yi daw leen sàkku ji barke borom Njaasaan 14 Shahban besam dellu si na nanu àndandoo naan ko jërëjëf. mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar gannaaw lu gën a fës ci xabaar yi waajal guddi Cheikh bu Mouhamed Kounta di guddi barkeel bi teewaayu ki ñu dénk wàllum wér-gu-yaram ak action sociale di madame Marie Khemesse Ngom Ndiaye teew na ci dëkk bu sell bi di Ndiassane. MJKS amal nañ la ñu daan def at mu jot di wàcce kaamil fii ci dëkk bu sell bi le léegi gën a fës ci boppu xabaar yi gannaaw bàkk bi ñu ñëw ak yéen ci yàkkali gi. taalibe yi daw leen sàkku ji barke sell bi di Ndiassane gannaaw ba mu saafonte ak le xalif général des Khadres Cheikh bu Sidi Mokhtar Kounta sunu ndaw lañ fa teewal di Lamine Samaké. de 11h jàpp midi ci la délégation spéciale bu ministre de la santé et de l'action sociale ki nekk sa bopp ba di soxna Marie Khemesse Ngom Ndiaye egsi fii ci résidence bu Cheikh bu Mouhamed Kounta gannaaw ba nga xamante ni def nañ seen ziar ci xalif général des Khadres Cheikh bu Sidil Mokhtar yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ànd nañu dem teg xeer wu njëkk ci centre de santé bu Ndiassane ñu dippee ko centre de santé Cheikh bu Naama Kounta gannaaw ba ñu fa jógee jaar nañ ci poste de santé bi saytu liggéey bi waaye itam saa fuwante ak waa kër docteur ya fa nekk. ba tey ci élément boobu la ñuy desandi ki ñu dénk wàllum wér-gu-yaram di Marie Khemesse Ngom Ndiaye dikk na ci sensibilisation ci yenn feebar yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko lu ci mel ni diabète rayon ak yenn feebar yi nga xamante ni mooy gàllankoor nit ñi lu ci mel ni bëñ yu metti ba tey dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Omar Ndiaye. léeg-léeg ñu ne cancer bi bëri na foog ñu teg ko ci leer léeg-léeg ñu ne feebar roño yi bëri na foog ñu teg ko ci leer defoon nañ première enquête 2015 léeg-léeg ñu aussi bëñ yi am kari mooy bëñ yi nga xam ne dañoo bët am na solo parce que Sénégal bokk na ci pays yi nga xamante ne seen enquête CEP dañ ci boole santé orale parce que fii dañoo foog ne bëñ rek pour reetaan la mais bëñ dafa laaj aussi mu baax pour ñu mën a yéey parce que bëñ yi bu ñu baaxul ñu war a baaxee mun na dem ba créer diabète donc loolu c'est important moo tax dafa am enquête bi ñuy dugg gis nag nañ am nañ ñuy yàq di wax naan ku dugg seen kër na ngeen ko dàq ñooñu dañuy bëgg a jiitu rek mais ñun def nañ ay stratégies yoo xam ne dañu war a mun def suñu enquête mooy nan mooy dañuy sensibiliser enquête bi ñu ngi ci préparation yi xam nga pour nga xam ne nit ki dafa am diabète il faut nga am loo seet ci yaramam mais loolu ñun rek waa santé tëbuñu ne dañ koy def dañu ànd ak ay enquêteurs yoo xam ne ñi leen formé mooy agence nationale de la statistique et de la démographie mooy ñi nga xam ne ñoo doon enquête pour ñaata sénégalais moo am tey wala ñaata nit ñooy yeewoo Sénégal ci juróom benn weer yi ñu nekk donc jàpp leen ne man docteur de cabinet moom laa fi àndal tey. ba tey dañuy déglu ki nga xamante ni moom moo yor kaddu xalifa général des Khadres Cheikh bu Sidi Mokhtar Kounta ci micro Lamine Samaké. la ministre sëriñ bi moo ma wax loo yéen bi nee na Cheikh bu Sidi Mokhtar mi boo xoolee melokaanam ni mu rafet boo xoolee ni mu wanee ginnaaw àdduna boo xoolee ni mu jubloo sunu borom bi boo nee jàkk kanamam xamal ni bokk na ci jaamu yàlla yoo xam ne lu ñu dogg ci yàlla fekk si kon li mu wax ci biir néeg bi mooy jàmm réew mi kon boo ñëwee tey ci bis bu tedd bii ci dëkk bu tedd bii ci xaal bi nga ñu fekkee ñun ahlul kunti yi tey ndax jag ñoo fekk ci xaal bi gën a kawe ci suñuy xaal mooy di préparer guddi Cheikh bu Mouhamed Kounta te Cheikh bu Mouhamed Kounta doonoon nitu yàlla boo xam ni ci Sénégal gi am na lu mu fi contribué depuis 1883 tey jii ngeen ñëw indil ko bijou boo xam ni lu mu yàgg ñaan la yàgg koo soxla moom Cheikh bu Mouhamed Kounta ndax ku ni wér gi yaram ni taxawaay ku ni taxawaay ni l'islam bu hôpital amul wér gi yaram amul taxawaay du am l'islam du mën a taxaw. MJKS def nañu la ñu daan def teew ci dëkk bu sell bii di Ndiassane ngir fekk si guddi Cheikh bu Mouhamed Kounta ci teewaayu imam ratib bu Ndiassane Sidi Omar Kounta amal nañu la ñu daan def di ay kaamil yu am solo ren nag jàng nañ ci lu toll ci ñetti kaamil ka yor seen kaddu di oustaz Modou Ndoye présidente cellule Bargny. asalaamaaleykum wa rahmatullah waaye di nuyu it surtout al xalifatul am li taifatul qadiriya aw li tariqatil qadiriya cheikh bu Sidil Mokhtar Kounta ayyadahu llahu wa nasarahu ñu di leen nuyu ci turu al jamaatul islamiya al mutamassikatu bi tariqatil qadiriya wa tastadiu bi anwaari xalifati cheikh Abou Mouhamed Kounta muy mouvement des jeunes cadres
tey ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci journal des Gamou xew-xew bu mag bi nga xamante ne mooy am fii si Ndiassane muy nisfu Chaabaan buñ ko waxee nag muy guddi Cheikh bu Mouhamed Kunta ñëpp jàpp ko muy ñaareelu événement bi maanaam ziyaaru Ndiassane te it ñu ñëw fii ak jamaa bi mais ñu ñëw it ngir ñëw ngir sàkku ñaan si at yi nga xam ne nii moo topp si at mii ñu nekk nii di ñaan yàlla kaamil yi ñu fi jàng yëpp yal na ko yàlla nangu sof ko sa at yi passé ñu ñëw it tey avant que gàmmu gi muy vey gàmmu gi te it li ñu andi mooy defal kaamil sunu wasila muy kaamil boo xam ne nii si ndigalal imam Sidi Omar Kunta di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal aw fanam yal na yàlla yàggal ko si kanamu njaboot gi ak mbooleem aima yi nga xam ne ñoo nekk Ndiassane ak asatise yi fi nekk ak mbooleem chiyuux yi fi nekk si teewaayu it mouvement des jeunes cadres ñu bokk ak ñoom si raw du jëmm ju tedd ji nga xam ne moom laa woon gannaaw muy Cheikh bu Mouhamed Kunta si rawdam la ñu toog te it ñu wàcc ñetti kaamil yi ñu wàcc teg si it jàng yaasin bu mu jeex ñeent fukki yoon ak benn sof ko si kaamil bi def ko tawassul def ko hadiya rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla dogal na jëmm ji may wax muy maam Cheikh bu Mouhamed Kunta alaqa bi mu amoon muy relation bi mu amoon waxuma sax diine mais amoon ko ak njiit ñi nga xam ne ni bokku ñoon ak ñoom diine l'islam muy njiiti jàngu yi ak ñi nga xamante ne ñooy suyuuxu turuq yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal fexe na ba am ak ñoom alaqa fii mu yóbbu fa njabootam fii mu jël fa njaboot fii it mu am lu mu jëflanteeg ñoom si wàllu alal fii mu am lu mu jëflanteeg ñoom si jàmm ju mat sëkk non seulement sax yemul foofu mais nga xool li ñu naan intégration africaine nga xam ne Ndiassane mënoo fee xas kenn si waaso fexe na ba dajale ñëpp li Cheikh bu Diop di woy rek waaso yëpp mu dajale leen na bu kenn xas moroomam bon nag Cheikh bu loolu képp dafa doyoon si li mu taxawe woon fexe ba la dégg dale Mali Burkina ba maanaam wër addina bi yëpp Gàmbeek fu nekk xeet dafay jóge ba Ndiassane gi dañuy wax ni xeet bu la jaaxal ñëwal Ndiassane. leen rubrique bu am solo ci waajal guddi Cheikh bu Mouhamed Kunta kanu cee àndal di Pape Samba An. talibe yi daw leen sàkku ji barke borom Ndiassane 14 Chaabaan besam dellu si na nanu àndandoo naan ko jërëjëf jërëjëfate maam yow mi nu niital yoon wi nu jaar ba xam rabbina nanu àndandoo naan ko jërëjëf jërëjëfate maam yow mi nu niital yoon wi nu jaar ba xam rabbina talibe yi daw leen sàkku ji barke borom Ndiassane 14 Chaabaan besam dellu si na nanu àndandoo na ko jërëjëf jërëjëfate maam yow mi nu niital yoon wi nu jaar ba xam rabbina jërëjëfate borom Ndiassane. jërëjëfe borom Ndiassane ñu jaajëfal Pape Samba An mi def rubrique bu am solo boobu ci waajal guddi Cheikh bu Mouhamed Kunta di guddi barkeel bi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi woote bangoog 14 Chaabaan di weer wu sedd bi weer wu sell wi di guddi barkeel guddi Cheikh bu Mouhamed Kunta di borom Ndiassane woote bangoog jox leen dig daje ba suba incha allah. daw leen sàkku ji barke borom Ndiassane 14 Chaabaan besam dellu si na nanu àndandoo naan ko jërëjëf